أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين بكي غناو بنو مسلو تي سيطان تامبلي جي تربور بو تيد بي julli ci yonentem bu tedd bi sallallahu alaihi wasallam ñi nuy ñepp kep ku ñuy sétane ba nga ni deglu seen mbokk nak seen xarit seen dom seen jarbat seen lepp rek seen talibé mor ndjay mo am yene fas yene dik ak yene jema firi jema faram fajj tere bi nga xamne mom lañu wax risala risala tere la bo xamanteni na mbolam daar yi jangale xam xam majalis ci senegal yeb xam nañ ko risala nak tere la bo xamni ni tere bu am solo la ndax ligi nek tere bi na jangale tawhid jangale julli ak ya ci ak yeb la ko jangal jangal la wor ak ya ci ak yeb waye jangal la mbollem sawarte fi nga xamni ne a bokku ci sa dine ak sunu mu akari ak dara ci ay teggin dal bari dal yo xamanteni ni mingi bir lo xamanteni insha Allah xamna ne param fatti gi lay dem ba ci bir rek dañ ko leral téré bi nak sëriñ bëgg talif mi ngi ko tambalé ci bismillahir rahmanir rahim bismillah ki tuddu turu bur bi lay tambalé samay wax ar rahmani yalla mi aji xewele yépp mbindef ci aduna ar rahimi yalla mi aji yërem képp ku ko sopp ci al-akhirah mangane bismillah ki tuddu turu bur bu lay tambale samay wax ak samay jëf ar rahmani yalla mi aji xewele bepp mi def ci aduna ar rahimi yalla mi aji xewele kep ko ko sopp ci al-akhirah bismillah nak bismillahir rahmanir rahim nak dafa am solo lol tambale ko ci lo wax ba nga koy jëf ba taxna yoonent bi waxon na ñun ibda'u umurukum dhawatil bali bi bismillahir rahmanir rahim sen mbir yi nga xamne dafa am solo ngeen diko wax ba ngeen diko def ngeen ko tambale ci bismillahir rahmanir rahim motax borom tere bi tambale ci tere bi mi ngi tambale ci khala waxna abu muhammadin abu muhammad moy aw dakantalam عبد الله ابن ابي زيد مو او تورم القيروان يو موي اب موي دك بامو تشانو فما اسكنو ماغا تي تونس ردي يالنا گرم الله يالا انو تي موم موم عبد الله ابن ابي زيد ارداو تم گرم لو عبد ابو محمد نك لولو kuniyala manam dakantal la ci mom to bo xolé sarabi mi ngi nan la abu muhammad na hadha kunyatuhu wa amma ismuhu fu abdullah ibn abi zayd al khairwani aw turum moy abdullah ibn abi zayd al khairwani tun tunis la nek fala ka tanu yalla yalla gërem ko tamu gërem loko abdullah ibn abi zayd neena alhamdu mbolam xeytu cianti lillahi ay nek la ñen yalla alladhi yalla mi nga xamne ittadaa sosna al insana doomu adam bi nihmatihi ci xewal wa sawwarahu tammalal ko fi arham ci ay kumukay bi hikmati ci xereñ mbolam xeytu cianti ñen la yalla mi nga xamanteni mo sos doomu adama mo sos doomu adama tambale ko
ci doomu aadam bi mu nekkee toqante lu mën yu toq mën yu nekk ci biirum ndayam dem ba mu yàgg mu nekk lumb deret dem ba mu yàgg mu nekk aw suux dem ba mu yàgg mu nekk suux yàlla def ci biir ay yax dem ba mu yàgg yàlla yax yi mu def yàpp ci kawam dem ba mu yàgg mu mel na doomu aadama ci biirum ndayam lépp mu nekk ci xarañ suñu borom wa abrasahu te mu génneeku ci lëndam may biirum ndayam mu doomu aadama dafa mu nekkoon ci biirum ndayam dafa lëndam Christ yàlla génne ko ci lëndam may biirum ndayam mooy wa abrasahu loolu lay firi illa rifqihi jëme ko ci yàtt ak wama ak li nga xam ne nag yassaruhu dina ko jàpp ndaral loo ñer ko min rizqihi ci wërsëgam ba nopp nag jàpp ndal ko ci àdduna loo xam ne ni mooy wërsëgam boo xam ne ni moom lay dunde waxal la moo tama xamal ko ma loo xam ne lam yëkkoon musta nekk moom dooma aadama yaalamu di ko xam dooma aadama bi muy génn ci biirum ndayam amuloon xel amuloon dara lu mu yëg amul benn dooma aadama bu génne ci biirum ndayam jamono jamuy juddoo fàttaliku dara ci moom amul ndax booba amul xel yàlla defal ko nag xel mu muy xalaat defal ko nopp yu muy dégge defal ko bët yu muy gisee defal ko xol xamal ko nag lu musta xam kon wakaana nekk na fadlullahi ngeenelu yàlla adima mag àlle ci doomu aadama kon day ngeenelu suñu borom moom lu mag la ci yàlla ndax fa mu ko jaarale ak lam def ci moom ak nam ko melal yëpp wax na la ko wa nabbahahu te mu yee ko nag moom doomu aadama yàlla yee ko bi aasaari sanhat yi ci jeexitalu jëfam maanaa yàlla yee ko ci jeexitalu jëfam xamal ko ne ko nag ñaar bu mooy nga gëmm ba nopp di ma wéetal nag dima jaamu xam ma itam ñaar bu mooy ngay xalaat ci li nga xamante ne moom laa amal te mooy suuf ak asamaan ak li nekk ci seen diggante ci ay mbindeef ak mel ne géej jeeg ewu jeeg lépp rek boo ci xalaatee rek ñu ne ci ngay waaroo ba xam ma jaam nag ndax nag wamaa xalaqtul jinna wala insi illa liyabudun jaamuma lu binduma nit ak jinne lu ñu jaam wa andar mu tagg nag aw lay moom yàlla illay jëme ci doomu aadama ahala alsinatil mursaline ci làmm ñu ñu yónni ñi alqira di ñu di tànneef ba nopp nag dagg aw lay ci làmm yi yonent yi ngay tànneef yàlla nag jël ay yonent yu ni leen ci doomu aadama yi ngir bañ bu ëllëgee ñu am aw lay di wax ne la xaala law laa arsalta ilay naa rasulan fa na tabbiha ayatika yàlla ñun kat xamulu woon boo nu yónnee woon ndawkat kon daan la mën a xam ba jaamul waaye gisuñu kun la mën a xamee ba jaamula moo tax yàlla nag dindi woowu lay yónni na yonent yi joxleen ay téere wax ca lam ca wax jotali ko doomu aadama yi ñii gëm nag ñu wet ba tax mu ne wa ahdar mu dagg aw lay lay jëm ci doomu aadama ala alsinatil mursalin ci làmm ñu ñunni la mu waroon xam ci diggante borom la mu waroon a gisee la mu waroon a def la mu waroon a bàyyi yëpp yàlla jaarale ko ci yonent ci yonent yooyu pour ñu xamal ko nga xam ne kon doomu aadama amatul aw layam amatul aw lay diggante borom te mën waa ahdir mu dogal ngant ilay jëme ci doomu aadama alaa alsinatil mursaline ci làmm ñuy ñuy yónni ñi alqira dañu day tànneef min xalqi yi ci mbindeefe bi fa hadaa mu gindi moom yàlla man ka nga xam ne wa faqtahu tawfiixale na ko bi fadli ci ngëne la ki nga xamante ni ne yàlla da ko tawfiixal da ko gindi ci ngëne la mu xam lu baax xam safaan xamee lu baax ak lu bon jaar ci yoonu baax wana ci coow waaye itam wa addalla mu sànq mu réeréel man ki nga xam ne xadd loo wàcc na ko bi xadd lii ci maandoo
kan xam ki nga xam ne itam xamewul lu baax, xamewul lu bon, xamul yàlla, gëmul yàlla, yàlla ko ci maanuk yàlla mu mel noonu. Kon ñaar la ki sànq gi ak jaar ci yoonu siraatul mustaqim. Ki jaar ci yoonu siraatul mustaqim kooku yàlla moo ko baaxe gindi ko ci mbaaxam. Ñi xamante ne moom daa jaar ca waneen yoon wa muy safaan ba ci maanuk si borom la. Waaye sarra tamit jàppandal al mu'minina way gëm ñi moom yàlla. Lusra ñeel yoon àjjana ñi nga xam ne dañ ko gëm nag mu jàppandal leen fexe ñu xam tey jëfee tey jaar ci yoon ci yoon waleen la jëmee na àjjana. Washaraha mu yàlla mu ubbi nag su doorohum seen dën mu ubbi seen dën moom yàlla ñoom ñi xam ne gëm nañ li zikiri ngir ñu mën a dégg waaraat ubbi seen dën ngir ñu mën a dégg waaraat. Fa amuno te ñu gëm billahi ci yàlla naata xëy na ñu doy tudd ko di alsinatim ci seen lammi ba nopp gëm yàlla nag ba nopp di ko seera nag ci seen lammi mbool si nag te ñu koy sellal ko itam bi xula bi ci seen xol ba nopp itam di ko sellal ci seen xol am gëm biñ gëm yàlla di ko tudd seen lammi di ko sellal ci seen xol. Waa amin leen te ñu koy jëfee itam bi maa ci la nga xam ne atatum dikk ne leen bii ci moom rusuloo yónnante mi ou kutub ak téere mi li nga xamante ni itam jógee na ci yàlla dikk ci ñoom te yónnante yi indi ko ñu gëm ko di ko jëfe li nga xam ne itam téere yi indi na ko yàlla jaala ko yónnante itam ñu gëm ko di ko jëfe. Wa taallamu ci yéem a xamlu itam maa la nga xam ne xàll moom xamal naa leen ko li nga xam ne itam xamal naa leen ko ci seen diggante ak seen borom mooy li nga war a def ak la nga war a bàyyi yëpp ñu jëm koy xamlu. Waqafoo te ñu taxaw indama fa nga xam ne xadda daytal na maanaam limité ne loxoom ñeel leen fa nga xam ne yàlla ne fii kat mooy yemukaay yem leen fi ñu yem fa bañ koy jéggi. Wastaxnaw te ñu doy imaa ci li nga xam ne xalla daganal na loxoom ñeel leen li nga xamante ne yàlla daganal na ko ci ñoom ñu jël loolu rek yem ca xamma walis la nga xam ne nag xarama araamal na àlle araamal na ko àlle ci ñoom bàyyi li nga xam ne nag yàlla araamal na ko ci ñoom. Kon mbokk yi noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp loolu mën nekkoon première leçon bi xam naa kon ñu ngi jox randi kon ñëpp ci ñaareel leçon bi insha allah yàlla nañu yàlla may ci kattanam ak ci mbaxam ba nu agale ko jàmm ak salaam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.